ba ca jiitu mooy tawxid ci garab yi saafara feebari xol yi la bokk. tawxid dañ ko xamee mooy wéetal suñu borom yàlla ci yim jagoo xam loolu moom moo ko jagoo nga wéetal ko ci. uluhiyya gi yeewa gi yeewa jaamu moom dong nga wéetal ko ci. asmaa yeeg sifaat yi tur yeeg melokaanam yi nga xam ne moo ko jagoo turam yeeg melokaanam yi mu jagoo nga wéetal ko ci. loolu mooy tawxid ñu xam ne tamit mooy ndigal yàlla yi gën a mag ndigal yàlla yépp moo ci gën a màgg te alxuraan tamit lépp rek tawxid lay jàngale nuñ ko xamee. tawxid mooy saafara si gën a màgg ci saafara yi saafara feebaru xol yi. lu tax loolu ndax tawxid moo lay musal mooy wéral jàngoro ji gën a garaaw yuy dal ab xol. feebar yi dal xol bi feebar bi ci gën a garaaw mooy feebaru bokkaale suñu borom yàlla. feebar boobu moom ku mu nekk ci sa xol moom mooy cancer moom. feebar yaram it docteur yi nee nañ cancer ci gën a garaaw. nee nañ sax kum dal am na fu muy yegg docteur yi duñ li mën a tëdd daal dañ naan la demal nga tëddi rek xaar sab dikk. bokkaale yàlla noonu la mel. cancer da ngay dégg sax ñu naan la boo ko teelee traité di nga teel a wér mën naa wér waaye boo ko bàyyee ba mu sori nag dootul wérati. bokkaale yàlla tamit noonu la mel boo ko teelee saafara teel cee jukk dana deñ yàlla nga mel nga nga meloon waaye boo ko bàyyee noonu ba faatuwaale ko nag moom kenn mënatul dara inna allaha la yaghfiru an yushraka bihi. te feebar bu garaaw boobu di bokkaale la koy saafara mooy tawxid. kon mën nañ ne tawxid mooy saafara si gën a màgg ci saafara yi ndax lan mooy faj feebar bi gën a garaaw ci feebar yi muy bokkaale yàlla. kon koo xam ne tawatuk bokkaale yàlla na toon ak ko kooku kat war naa gaaw jël médicament ji saafara si di tawxid wéetal yàlla boroom. koo xam ne nag yàlla defal na ko tawfiq ba tàbbeegut ci bokkaale te yàlla bu mu ci tàbbee na taqoo tawxid ba tey mu doon vitamine ci moom. koo xam ne dëggal na tawxid ci ab xolam ci bëgg yàlla dong am ni muy bëggee yàlla du ko bëggee keneen ragal yàlla yaakaar yàlla xemmeem la ne fe moom ci ay mbugal ci ay xéewal ragal la ne fe moom ci ay mbugal toroxlul yàlla wakiirlul yàlla mbooleem jaam yàlla ay xol yëpp mu wéetal yàlla gu mat sëkk ci xolam. loolu sabab la su rëy ci musal xolam ci feebar bi gën a garaaw te gën a gaaw ci ray xol muy feebar bokkaale yàlla na ci yàlla musal